carte bi li nekk ci kawam dafa bari boo demee ba déplacé wu dem di voté ji nga xam ne da ngay wéet yow kese kenn gisu la sa diggante ak sa borom kon bul xool ku la jox xaalis bul xool ku la jox t-shirt bul xool koo xamante ni mu ngoog daf la jënd waaye xoolal sa diggante ak sa borom. Gis nga ni nga wéetee ba jël mooy kayit boobu noonu tànn bi nga ci tànn dugal ko ci kees bi fàttalikul bés boo xamante ni dañ lay jël nga bàyyi sa alal bàyyi sa njaboot bàyyi sa kër bàyyi lépp yow rek nga génn àdduna ñu jël la sàng la dugal la ci kees. ni ngay jëlee kayit boobu dugal ko ci kees noonu lañ lay dugalee ci kees waaye noonu lañ lay dugalee tamit mooy ci pax bàyyi la fa yow rek kenn du la fa fekk. kon bàyyil xel bu baax ci li ngay voté lii du caaxaan du fo du caaxaan du fo naam sa aljanna mën na ci xej waaye sa safara tamit xej na ci. kon boo demee ba yaa ngi voté kan ngay votel ak lan moo tax ngay voté boo demee bay voté bàyyil xel sa njaboot sa ginnaaw bàyyil xel say doom bàyyil xel say sëtaati sët bàyyil xel sa dëkk naka nga bëgg a bàyyee sa dëkk naka nga bëgg a bàyyee say doom waaye naka nga war a tontoo bés penc ci yowmal qiyaama. subhanallah lan nga war a tontu ji borom bi subhanahu wa taala moo ndax borom bi subhanahu wa taala ay dëkk ki dëkk alag na leen ndax benn bàkkaar moo ndax ñooñu ngay votel ñaata ci ay bàkkaar lañu nar a daganal après te yàlla xaraamal ko ñaata ci ay mbir lañu nar a xaraamal te yàlla daganal ko. boo demee bay voté jël sa carte dox dem di voté ji na nga bàyyi xel mooy ñi feebar xalaat leen bu baax na nga xalaat ñi nga xamante ni mooy l'éducation fu mu toll xalaatal mooy que ni ndóol bi nit ñi sonn nañ nit ñi xiif nañ nit ñi mar nañ nit ñi mënuñoo faju kon xalaatal loolu lépp na nga ko jël xam ne lii li nekk ci kawam dafa rëy lool lii du caaxaan. boo demee bay voté ma ne na nga fàttaliku bés boobu noonu dafa am solo lool. kan ngay votel ku wóor kan ngay votel ku am xam-xam kan ngay votel mooy koo xamante ni ku am qualité la xamewuñ ko ci sàcc xamewuñ ko ci détourné dërëm mosu ko laal mu nekk koo xamante ni ku ñu wóolu la. soo demee bay voté kon loolu lépp na nga ci bàyyi xel moo tax yent yàlla yusuf alayhi salatu wasalaam ca suratu yusuf ba mu ne dénk leen ma responsabilité bi qaala ja'alni ala xazaini al ard inni xafizun alim. xafiz luñ ko dénk li daf koy téye ba mu dëgër waaye alim ku am xam-xam la tamit xam-xam rek doyul waaye ku wóor la. moo tax ñaari doomu yent yàlla Shuayb ba yent yàlla Muusa alayhi salatu wasalaam ca suratul qasas ba kenn ci doomi ne papa ji na jël kii daal di koy embauché ndax kii ku wóor la. qaalat ihdahuma ya abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyu l amin. koo xam ne ku am doole la bi maanaam luñ ko jox daf ciy taxaw ba mot sëkk du ci am benn complexe naam du ci ànd ak benn parparloo naam waaye day nekk koo xamante ni ku dëgër la. dëgg moo koy tax a jóg day wax te dëgg tax bu noppee dëgg mooy tax day wax léppam dëggu la. mu nekk ku jub koo xamante ni dañ ko xamee njub xamewuñ ko sàcc xamewuñ ko détourné xamewuñ ko tooñ naam waaye inna xayra man istajarta al qawiyul amin. koo xam ne ku wóor la tamit naam al amin ndeysaan mu ñuy fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ku wóor. kon na nga bàyyi xel mbokk mi kon yaa ngi dem voté ji lii na nga xamante ni sa aljanna xëj na ci waaye sa safara xëj na ci. kon bàyyil xel lan lañ lay proposé waaye bàyyil xel est-ce que am na ci ñooñu ngay tànn ñooñu ngay votel est-ce que ñooñu won nañ la proposition bu leer ak solution bu leer. xoolal nit ku wóor nit koo xamante ni naam sa digganteeg sa borom yàlla bu la ko laajee bés penc di nga mën a tontu te doo ci am lenn loo ciy tiit doo ci am lenn loo ci ragal. àdduna bi gàtt na waaye nañ fàttaliku bés penc. kon yaa ngi dem voté ji na nga bàyyi xel ci lii na nga bàyyi xel ci lii ndax kat léegi dee ñëw te léegi ñu àttale yow rek sa bàmmeel yow rek bés penc. yàlla na borom subhanahu wa taala def jàmm Sénégal sàmm ñu ñun ñëpp allahumma amin ya rab.